ñetti question laay posé gouvernement bi muy Ousmane Sonko ci mbirum càq-càq mi dafa ne nañ 3 mois la ñu may pour ñëpp mën a ut permis ut carte grise pour mën a am assurance pour mën a légal ak casque mais dafa bëri ñoo xamante ne nii ñu ngi yor moto yor càq-càq jànguñu xamuñu ban yoon la ñuy jaar il faut ñu communiquer ci wax place yi nga xam ne boo fa demee di nga mën a am permis ak service des mines boo fa demee yan papier ngay remplir pour mën a am carte grise am plaque am lépp ak lan lañ ciy maye parce que Sénégal dafa bëri ay tappalekat ak caaxaan parce que bu ngeen waxul communiqué wut ci li ngeen ciy maye bu boobaa dina gars yi nañ dem am ñu ci laqatu di dóor di nax booy yi di lekk seen xaalis te booy yu bëri yor ay moto jànguñu xamuñu nu mu demee question boobu laay laajte lii laa war a partage leen vidéo bi ba ñëpp dégg ko ñu communiqué ci wax papier yi ngay remplir pour am permis moto ñaata lay coûté ñaata la ko état bi def pour 3 mois yi ak nan ngay def pour am carte grise yan papier ngay fournir ak fan ngay dem yan liggéey la ñu def ba pare ñu yokk liggéey parce que bu dee service des mines bi nekkee ràq kese la ñu ko bëgg di defee bu boobaa day métti parce que ñëpp moto yëpp bu ñu fa juukandoo day métti ñu aménagé ay quelques espaces yoo xamante ni fa la ñuy yóbbu borom moto yi parce que Sénégal moto yee fi ëpp ñëpp ay moto la ñu yor parce que dëkk bi dafa xet noo mën de da ngay dem jënd sa benn moto di ko xëyee di ko liggéey ji ñii di ko càkk-càkk ñii di ko def li comme que loolu demee na noonu ba ñu koy wax nanu ci communiqué lillahi wa rasuli dimbali ñu te yàlla tax pour ñun ñëpp ñu teel a mën a am lu ñu bëgg